daal leen ak jàmm amee site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di Maître Ngagne Demba Touré daal dina koy yëkkati moom nag la mu daal di xam ne rek Sénégal bu nu mel ba mu juddoo ba tey nag gisul ko waaye Sénégal bi nga xamante ne rek doomam yi nekk ca bitim réew am nañ dynamique conscient nañ ba noppi rek pare nag pour changer seen réew mel na nag mbir mu nu mel mosul gis acteur politique bu doxee noonu koo xamante ne rek dina xalaat nag yaakaaru ëllëgam rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew nee na nag ma ngay def ak fàttali kii di président Ousmane Sonko mi nga xamante rek moom moo nekkoon ci bopp tête de liste coalition ndaw askan wi gagné woon na élection législative yi foofa ca diwaan bu Canada ci atum 2017 ginnaaw buñ ci tegee fukki weer ak juróom-ñeent nag mu daal di koy gagné fi nga xamante ne moom mooy ca Asie Pacifique Moyen-Orient Europe ak Amérique du Nord ginnaaw nag 2022 bi mu daal di topp même dynamique bi ba tey rek la mu daal di xamle moom Maître Ngagne Demba Touré nee na nag niki dimanche bii di ñëw yemoo ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum 2024 bi ñu nekk nag dina nekk occasion boo xamante ne rek képp kuy góor bay nga jigéen rek diñ ci gis sa bopp wala di nga bokk nag ci ñu bind histoire politique Sénégal ndax nag jot na rek ñu daal di won ginnaaw li nga xamante ne moom mooy système néocolonialisme ba noppi rek profito nag ngir am république boo xamante ne rek purement sénégalais lay doon ba noppi mu ngi yëkkati ay kàddu nag di gërëm bu baax ak jaajëfal ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy sénégalais yi nekk ca diaspora ci pas-pas bi nga xam ne daal dinañ koy am waaye nag ci xarañteef bi nga xamante ne rek daal dinañ koy am ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wutali rek levée des fonds bi nga xamante ne rek moom lañ jagleel kii di Ousmane Sonko ngir mu mën a amal campagne électorale bu mucc ay boobu de levée des fonds nag daal dinañ koy amal niki démb ginnaaw bu 17h jotee ba tegal fanweeri minute ñu fàttali leen nag diaspora bu sénégalais yi mobilisé nañ lu toll ci 478 880 millions yoo xamante ne rek dañ ko nar a jébbal kii di Ousmane Sonko ngir mu amal nag ab campagne bu mucc ayib bu fekkee Sénégal ci jëmmi boppam nag moom levée des fonds mi ngi ko jàpp niki ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier bi ñu nekk ci atum 2024 mu nekk mbir moo xamante ne rek buñ ca paree nag dinañ lancé bu baax li nga xamante ne rek moom mooy seen campagne waajal élection présidentielle yu ñu dënmal ci atum 2024 bi la jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info. Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.